Moustapha Diakhaté ginnaaw bi ñu ko dégloo fële ca division des investigations criminelles moom dañu ko placé en garde à vue waaw moom ba ñu ko wooloo nag yëglu woon na également xam ne tamit ne du tontu ci laaj li ñu ko laaj avocat am di maître El Hadji Diouf daal dina ko dëggal lépp lu ñu ko laaj moom Moustapha Diakhaté tontuwul ci question wu enquêteurs yi. Déjà soxna Fatou. Qu'est-ce qui s'est passé? Moustapha Diakhaté man di ko nuyu fii laa ko invité mu ñëw xas ma ba mu ràpp waaye ci la bokk amul problème di ko ñaanal wér ak gudd fan yi itam parce que mag la léegi. xam nga bi ma dégluwee bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni maître El Hadji Diouf yëkkati na ko man dama ni d'accord mais nanu ñëw ci lan moo waral coow li yépp qu'est-ce qui s'est réellement passé ba ñu daal di woolu Moustapha Diakhaté dinaan ñëw après ci texte bi nga xamante ni moom dugal na ko mais déjà moom dafa traité ay nit. utiliser ay termes bokk na ci terme bii di guñaafiyee ci penc mi la ko waxee soxna Fatou. man jour boobu laa ni Père Moustapha moom fan la nekk li mu wax rëy na de ba dafa bëgg delluwaat Rebeuss wala man sax je m'inquiétais un peu ma ni est-ce que du génnaat retirer un peu propos yi nga xamante ni daal dina koy yëkkati ci penc mi. ndax lu boobu xam nga ci lan la doon wax. ci ni le président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak le président El Malick Ndiaye respecté wuñ protocole. xamuñu dara ak léegi nag ci yooyu la kàddu la yëkkati benn terme boo xamante ni xaaral ma ñëw si comme na ma defoon rek. sa dafa mel ni sa plateau la woon ca affaire Moussa kii sëñ Moussa Diagne waaw na ma ko defoon rek ngeen baal ma léegi ñu ni la. ñëwaatal. guñaafiye mooy bon à rien. waaw. gën a sori sax ay impoli lu zaar terme yu ñàkk teggin yooyu nga xamante ni xale bu ndaw sax xanaa waroo ko koo wax nga yëkkati ko teg ko ci ndoddu le père de la patrie le premier ambassadeur de ce pays muy le président de la république nga ni ko cokket pa xam nga tey jii nii ce qui est dommage sur l'affaire mooy kan moo nekk di wax koo xamante ni nekkoon na assemblée nationale jiite groupe parlementaire am lu mu fi tekki mu ànd ak mu xam gouvernement nan lay doxee xam lan mooy réew xam nga lan mooy république muy Moustapha Diakhaté entre guillemets il n'est pas n'importe qui ci réew mi parce que jot na fi am ay ndombal tànk yoo xam ne ku ko fi mës a yor dégg nga honorable tëjil nañ la ay buntu say porte ay nit tëjil nañ la ko ñun jël nañ suñu alal ñun sénégalais yi fay la ko maanaam l'argent du contribuable Moustapha Diakhaté moomu noonu actuellement nii ba mu xam nga nu mu waroon def man ban posture la waroon jël ci réew mi su ñëwee àddu ci réew mi nit ñi di ko déglu mu yëkkati ay kàddu yi mën na bañ a méngoo sax ak maanaam buy opposé wu kàddu yi muy yëkkati mën na bañ a méngoo ak doxalinu réew mi mais mu am warma mais munoo nekk ci penc nga ni da ngay opposé wu saa yoo waxee rek gémmi loxo dar gémmi munta ne ci kilifa Moustapha Diakhaté mag la am na loo xamante ni xaaratun ko ci moom et que ñi koy défendre dinañ ci ñëw aujourd'hui dañoo toll foo xamante ni kuy wax da ngay utiliser danga naan le droit à l'expression dama am droit àddu ci ñii dañoo allergie aux critiques non y a deux choses critiquer kenn bañu ko mais booy critiquer da ngay critiquer ci loo xamante ni dafay logique critique boo xamante ni day constructive da ciy am def ay critique yoo xamante ni yow critiquer woo à la limite da ngay saagawaate yow le président de la république muy institution Moustapha Diakhaté luñ ci mënti wax nee naa la Fatou. Moustapha Diakhaté dafay yoroon ay nombal tànk yoo xamante ni c'est un peu étatique ñu waxee ko noonu. yow nga xam le rôle par exemple du président war ma bi ñu war a am ci président de la république yow nga mën a taxaw ci penc mi saaga ko à la limite xotti war ma bi à la limite ngay xaar en retour yow sénégalais yi jox la cëral la yow mag mi. am na loo xamante ni rafetul waruñu koy continuer ci penc mi waruñu cultiver yooyu man d'accord naa sax bu dee da ngay opposé wu tu le fais avec la manière avec noblesse et honneur lan moo fi ñor ban koy macc amu fi Moustapha Diakhaté pourquoi kut ko kut mu bëgg du dugg ci kaso bee ne wax li muy wax ba pare il se victimiser weesuwul mu yëkkati ay kàddu ci Facebook bi wax fi loo xamante ni mais quand tu dis que damay dem
mais suñ ma laajee du ma tontu. bul tontu suñ la laajee lan ngay tontu la nga waroon wax yëpp wax nga ko ci penc mi de waaw wala déet. nga dem itam nga ni bu ma kenn seet si ndax fardeau bi nga xamante ni moom moo nekk ci nga seeti nit bi ci kaso foofu noonu. tey bu doon keneen moo koy bu doon tey damaa dindi posture journaliste wala dara ma déglu ko dama naan ay yow lii yërëmtalu na ndeysaan yërëm naa ko mais du am xam nga lu tax du am Soxna Fatou dana dugal da nga dugg ci kaso bi. par erreur ou inadvertance wala accident sa ay njaboot sa ay mbokk ñëw ca kaso ba di la seet nga gis li ñu daj nga gis ay nit taxaw ci penc mi di la défendre léegi yow au lieu que nga génn xoolaat sa doxalin xoolaat sa bopp nga ni non non Moustapha il a poussé bouchon bi trop loin da doon nekk di leen provoquer di wax gars yi di tànkamlu mais là am na loo xamante ni boo ko waxee ci penc mi le procureur dafay autosaisir et quand il s'autosaisit ay daan day am ci sa kaw. léegi Moustapha Diakhaté yëkkati ay kàddu ci penc mi ñu ni déedéet mu demati Facebook naan leen ay bu ma fa demee bu ma fa kenn fekk ba nga xamee ni yow boo demee ca kaso ba ay nit buñ lay seet si ñoom seen xol du neex dañuy jaaxle ci na ngay nekkee ca kaso ba bul tooñ du gàllaaj réew dafa am nu mu bindoo dañu war a respecter li nga xamante ni mooy di institution yi ba fi Azoura Fall taxawee saaga fi sénégalais yépp dañ ni du yoon. bu fi keneen génnee wax sénégalais yi taxaw ni du yoon kon Moustapha Diakhaté de surcroît magum jëmm nga xamante ni am na lu mu fi yore woon mais waxtaan wax dëgg sa la aujourd'hui bu waxee ci penc mi ay kàddu yoo xamante ni dafa ñagas ba le procureur jël ci ay ndogal mais nay assumer penc mi léegi ku ci wax da ngay assumer il faut savoir assumer et être constant mënuñu wax seen ay wax ba pare bu ñu waxee ñu naan politique la lan moo lax politique. politique la kon. le président Macky Sall bi muy tëj parce que ci nguuram la tëj lu Pape Alé Niang kon loolu politique la woon bi ñuy jël Mati Sarr Niang di ko dugal ci kaso bi kon loolu politique la woon bi fi ay nit nekkee fii di wax seen xalaat ñu leen di dugal ci kaso bi kon politique la woon le président Bassirou Diomaye Faye ba mu defee sticker ci Facebook am ñu dem toroxal ko bureau fekk ka fa ay guddi 22h ñu koy couvrir di làkkatu ci garab yi kon loolu xanaa politique la woon Soxna Fatou aujourd'hui on peut parler de politique waaw d'accord tey la ñu mën a wax politique c'est dommage ce pays y a trop d'hypocrites yoo xamante ni dañuy bàyyi ba mbir am ñu naan wey politique la ñii dañoo bañ ay adversaires on ne vous parle pas d'adversité en politique problème bi nekkul ay bañ critique wala adversité de Badara Gadiaga nekkul di critiquer ci penc mi dañ koo woolu waaw wala déet Abdoul Mbow mi ngi génn mi ngi critiquer ndax dañ kaa woolu Pape Djibril Fall mi ngi critiquer ndax dañ kaa woolu léegi lan quelle est la différence entre ñooñu di critiquer ci penc mi te kenn woolu leen ak ñi nga xamante ni ñi ngi yëkkati ay kàddu ñu leen di woolu parce que ci waxin bala tu peux donner ton point de vue mu ànd ak yar ak teggin mën nga ŋàññi doxalin bi te doo egg ci foo xamante danga leen di saaga wala ngay wax yoo xamante ni ku ko dégg yàpplu la dangay xeeblu sa bopp sérieusement il faut gars yi dellu si waat à la raison il faut ñu dal il faut ñu xam ne réew mi la woon ni na nekku ci ñu réew moo xamante ni dangay wax lu la neex orienté ko nu mu la safee nga toog sa kër sous prétexte que da nga bokk fenn wala sous prétexte que kenn du ma laal wala dara fii nii nul n'est intouchable ci wàllum yoon Moustapha Diakhaté il a fauté il va assumer ses responsabilités loolu mooy dëgg jarul woote naan ay bu ma demee du ma tontu pour tontu boo tontul sa avocat dina tontu. Parce que tu ne peux pas avoir un représentant un conseiller juridique ci sa wet di tontu looy tontu loolu kay jarul mën a koy xamal nag Soxna Fatou. da la naan kan moo lay représenté nga ni sama avocat mu dem jëli ji kan maître El Hadj Diouf ñëw. waaye lu muy wax maître El Hadj Diouf kay la ñuy laaj mu tontu ndax maître El Hadj Diouf génn na defal ñu compte rendu bi wax na la mu wax ak lan ko tontu nañ waxtaan rek. dëgg yàlla réew mi réewum yoon lan na. ku ci wax lu débordé fekk la ci ku ci wax ak retenu rek fekk la ci loolu mooy dëgg moom mi ngi noonu mi ngi en garde à vue du ñàkk suba selon maître El Hadj Diouf mën naa am ñu présenté ko procureur xam moom offense au chef de l'État la ñu koy toppee moom Moustapha Diakhaté